alhamdulillahi alkarim silmilan ala stighaali bi furudin wa sunan sakartuhu li'anna qad saahani liwatani bihi nafa ma anfani a'uudu bi kalimaatillahi tammati min sharri ma xalaq bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alladi ja'alana xayra ummatin uxrijat linnaas wasalaatu wasalaamu ala nabiyil huda wa rahma sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahu bi ihsaanin ila yawmi ddin bismillahi rahmaani rahim barke cheikhul xadim jërëjëf Serigne Touba est-ce que Serigne Touba ciy Serigne Touba borom Touba moroomantewul bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu fii ci Touba Mbakke almahrusa ci barab bii di Saxum Touba kenn ku ci nekk ñu ngi lay ziar fi nga nekk kenn par kenn di la balu àq di la tàllal loxo di la balu àq di ñaan ci sama xol di ko fas sama xol di ko ñaan ci sama làmmiñ ci barke barab bii nu nekk mboolem jullit mboolem taalibe kenn ku ne li nga séq ak sa borom ci ay rëcc-rëcc noo ngi ñaan yàlla jéggal nu ko di sant yàlla bu baax nag ni ñu ko daan waxee saa su nekk rek ci boole gim nu boole ak Serigne Touba wëlbatiku di ko ñaan ci ndigalam ak ci tabeem Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla lu ko neex lay def yàlla na def kiimaan wane kiimaan ci yàggal gum ko fi yàggal ak taw fexal ko ci liggéey bi muy liggéeyal lislaam te ñu dénk ko Serigne Touba muy njariñul jullit yëpp di njariñul taalib yëpp ginnaaw loolu noo ngi ñaanal ñëpp rek di ñaanal réew mi yëpp di sàkku ci ñëpp ñaan tey nag nu am lu leen waxoon loo xam ni defoon nañ ko waaye audio la woon dañ ko doon dégg rek ñu bari am nañ ko ñeent fukki at ci ginnaaw ñu ngi koy déglu ci YouTube beeg ci cassette yeeg ci lépp muy rañaanug yonent bi l'ascension du prophète le voyage nocturne nu waxoon leen ne dinañ ñëw toog jàkkaarloog yéen ngir ñi ko déggoon bu yàgg te mu réer leen ñu mën koo déggaat ñi ko déggul woon mën koo dégg lépp nag yar na jul njariñ ci ñi koy dégg ñëpp kenn ku ci nekk am noo ci jariñoo ci barkeb ki tax na di ko def muy al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon rañaan gi la ñuy waxtaane tey ci jàkkaarloo bii nga xam ne mooy Al Bayaan émission bii di Al Bayaan kon rañaan gi la ñuy waxtaane tey ci àjjuma ji ci kàttanu yàlla wax naa li nag du doon benn parti tey dañoo tàmbali rek waaye dafa yaatoo yaatu ba mënut a nekk benn kon képp koo xam ne daje nga ak bii yow yaay wéy nag di topp di xaar bi ci des bu dee ñaar lay doon mu doon ñaar bu dee ñett lay doon mu doon ñett mais am nañ yaakaar ci ni mën naa amu doon ñaar yem ci waaye rañaan gi daal lañ bëgg a waxtaane ak bokki jullit yépp dellu siwaat ci waxoon naa leen defoon nañ ko band bu yàgg rañaan gi nag li tax nu di ko waxtaane yaakaar naa képp kuy jullit tey dund sa njulite di dund sa njulite di ko dund war ngaa sentir ni weer wi nu nekk dafa bokk ci weer yi nga xam ne dañoo ëmb ay ngëneel yu baree bari ay bienfait yu nekk ci weer wii ay ngëneel yu bari da cee nekk ci weer wi nu nekk muy ndey koor ci olof ñu di ko wax rajab ci arab ci la rañaan gi amee woon waaye li muy màgg daje nag ak lu réy mu Cheikh Mouhamadul Fadil moom Cheikhul Khadim bisub rañaan gi guddi rañaan gi dafa daje ak guddi gi mu ganee àdduna moom Serigne Fallou moom Cheikhul Khadim ak soxna Awa Bousso guddi gi nga xam ne ci la yonent bi rañaane dem dafa daje ak guddi gi nga xam ne ci la Serigne Fallou wàcce ci jamono feeñee ci jamono ci Daaru Salaam fii ci Touba wax naa ba tey du hasard ñu dem ba yàlla taw féexal ko magam ju baax ju tedd ja suma turundoo tàmbali jumaa ji def ci yoon murid li mu def lépp yàlla wërsëgali ko Cheikh Mouhamadul Fadil mu eggale jumaa ji julli ko
loolu am na lu muy symboliser ndax gane na àdduna mu daje ak bis bi julli juróom wàccee wala guddi gi julli juróom wàccee yàlla na nu yàlla taas seen barke te fayal nu leen kon rañaan gi yaakaar naa ni li ñu weer wi yépp lan war a góorgóorlu ci jaamu yàlla ak def lu baax ak lépp weer yépp mais rawatina weer wi def ci sa alal def ci lépp ci loo mën ci lu baax rek weer yépp la baaxee waaye nag dafa am loo xam ni yemul lii rek war na leen dara yemul ndax am na weer yoo xam ne li am ci weer wi amu ci li nga mën a amee ci weer wi ci lu baax doo ko amee ci yeneen weer mu bokk ci al ashurul hurum loolu rek mënees na fee jànge lu bari yàlla yemalewul dara ba ci weer yi sax am na weer yoo xam ne dañoo rawante bi yépp a baax mais am na yu gën moom suñu borom da ko tudd ci alxuraan ba tey baax ak gën bon moom fee la nekk bokkut ci bon moom wala iyaazu billaah waaye baax ñëw na gën am loolu moom ku dugg ci alxuraan ku jàng sunna wala nga jàng alxuraan wala ku xam dara rek lu baax ku bëgg lu baax rek da nga koy nangul yàlla suñu borom mi nga xam ni moom moo ko instauré muy gën ak baax kon nag importance bi weer wi am ak guddi gii nu jëm insha allah rabbi ci leen bëgg a waxtaane li ci nekk ci biir itam ab xaddis la nag boo xam ni nit a ko soloo ci yonent bi dégg lépp ci mbaaxu yàlla ba tey ma mën leen koo nettali yéen jullit ñëpp muy rañaan gi saxaaba bu ñuy wax ibnu abbas li may fi wax lépp ci moom la jóge gis naa fan yi am na benn waaye boo xam ne dafa tuuboon nekk chrétien tuub nekk jullit borom xam-xam bu mag jamono yi sax am na ñu koy yónnee di ko wonante xëy na ñu teg ko ci saax bi muy am lu muy leeral lu yéeme maanaam mboolem les livres saints téere yi yàlla wàcce ci yonent yépp kenn gisul ku mën a taxaw diine ja nga bokk nga mën a mokkal téere ba tari ko te doo ci fut alxuraan rek ak li muy bari rek moom rek nga gis fi mu toll gone gu tuuti am fukki at man koo mokkal benn araf du ko ci juum beneen kii maa ngi noonu menum alxuraan rek téere yi wàcc ci yeneen yonent yépp tawraat ak injil yépp kenn ku ca bokk ca diine jooje ku lay mën a wax ni la mokkal naa ko mën naa ko tari ba mu jeex te du ba ci fut amul alxuraan nag ni mu diisee law anzalna hada alqurana ala jabal li raytoo xaashi'an mutasaddian min xashyatillahi wa tilka amthalu nadribuha linnas li mu ëmb lépp ak ni mu diisee bopp nit mën koo yenu mokkal ko te du ci fàtte dara loolu ku mu doyul ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp dara dootu la doy léegi nag alxuraan moo jëkk a wax ci rañaan gi bañ ne ko ba tuddi ko aw saar dafa tudde rañaan gi aw saaru alxuraan suuratul isra sourate de l'ascension maanaam suuratul isra wala mi'raaj sax ngeen baal ba ndax isra bi bokkut ak mi'raaj bi isra bi mooy jóge Màkka ñëw Jérusalem mi'raaj bi mooy jóge ci Jérusalem dem ci kaw suñu boroom wax ni a'uuzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alxaraami ila almasjidi al aqsa alladi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu alalim sadaqa allahu alazim yàlla jëkk a wax mbirum rañaan gi ci alquran waaye nag ginnaaw nit ñi dañoo dëgër bopp nit laa wax waxuma jul nit rek li muy wér ni yonent bi dem na ci yàlla am na ñoo xam ne dañ daan mokki yonent bi lu mu wax ñu weddi ko Abu Jahlin ci la bokk ak ñeneen ñu nekkoon mag waxuma rañaan gi waaye lu mu mës a wax rek ñu weddi ko yàlla nag fii moo ni yàlla moo yëkkati ab jaamam asra bi abdihi la wax ab jaamam abdihi laylan guddi la ko def itam guddi la ko woo mu jógee Makkatal Mukarrama jaar Jérusalem muy fa Palestine fa Israël nekk foofee nga xam ne yàlla barkeel na fa lu baree foofa ci Jérusalem nee na lu tax ma woo yonent bi dama ko bëgg a won ci sama kiimaan yi dama ko ci bëgg a won sama kiimaan yi man yàlla dama am yu ma ko ci bëgg a won innahu huwa samiul alim ñii war a wedd nag bu ëllëgee na ngeen xam ne yàlla ngi dégg te yàlla xam na kon yàlla moo jëkk a wax rañaan gi ci alquran leeral ko waaye sunu jàmbaar ji nga xam ne moom lañu yaakaar tey ëllëg
xaadimu Moustapha Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibullah al Makkiyu lépp lu am ci lislaam lu ca warantee bari buñ egsee ca lam nu wax te mu wér ni moo nu ko wax loolu rekk nuy doy dara dootu nu doy. dama ni Serigne Touba lépp lu ñuy masala bu ñuy wax ci islam saa yu ñu egsee ca la ci Serigne Touba wax dara dootuñu ca doy loola dong nuy doy. moom nag dikk na ci ginnaaw bi yàlla waxee ci alxuraan ba noppi rañaan gi Serigne Touba dikk na ci rañaan gi ñëw na ci mawaahibu naafia xasida gi ñuy wax mawaahibu naafia indi na ko ci jazbul xulub indi na ko ci feneen ak feneen waaye waxtu wi duñu ko may nan tàmbali rek ci mawaahibu naafia ndax dafa am ñoo xam ne bi yonent bi demee rañaan ba ñëw Màkka am na ñu doon laam-laame ñi naan dem na ñi naan demul ñi naan moo génte dina di nee na dem na ci yàlla nee na jaar na fii def Sëriñ Tuubaa nag dafa tranché mbir mi mu jeex qad xaaza faxra min hiina asra bil jismi jahra bilaftiraay qad xaaza faxra min hiina asra bil jismi jahra bilaftiraay Sëriñ Tuubaa nee na am na puukare am na ndam keroog ba ko yàlla woowee mu wuy ji ko bil jismi jahra ndax dafa am ñu ne roogi rek moo demoon ci yàlla yonent yàlla dem na am na ñu ne moom dem na moom mais roogi yonent bi rek moo dem Sëñ Tuubaa nag fii dafa tranché mbir mi nee na déedéet bil jismi jahra roogi ak jëmm ji ñoo ànd dem ba ca boromam roogi yonent bi ak jëmm ji ñoo ànd dem ba ca kon léegi tranché wu nu déglootuñ kenn bi laftiraay du lu kenn sos nag nii la demee akrim bi rabbi asra bi hebbi laylan li qurbi ma albarai qad baata yasri min baadi tuhri mudima bishri fi l anbiyai sura al amini ma al amini fawqa al amini lil asfiyai maha dalala abdal jalala abdal jamala lil atqiyai qad qaddamuuhu id waajahuhu wahtaramuuhu dawi naqai wa saada fihim wa baana anhum wasina anhum baada irtiqaa'i qad aaba layla qad soba nayla qad faaqa sayla min dil baqaa'i qad jaabi mayri li ahlil xayri wa baabi dayri ahlu shaqaa'i loolu yépp duñ fi nekk waxtu yi duñu ko may waaye Sëriñ Tuubaa day leeral rek keroog bi muy dem ci yàlla sunu borom ànd ak Jibril Seydina Jibril ak ba mu demee ci asamaan yi mu jaar yépp yonente yam fa fekk yépp respect bañ ko jox ak jiital gañ ko jiital ak màggal gañ ko màggal ndax kiñaan mënut a nekk ci seen xol ndax yàlla moo leen defar ndax nit ku yàlla defar kiñaan du nekk ci xolam li ñuy doon ay yonent kenn ku mu ci robb ku ne da nga ko daan ay ca taxawal ci kanam loolu dinañ ci dikk kon loolu mooy mawaahibu ak alxuraan li mu indee rañaan gi mu dikk nag ci li nga xam ne mooy xadis bi Ibnu Abbas mi nga xam ni moo solo xadis bi moom moo indi li ma leen di nettali moo ko nettaliwaat fu ñu mën a mokkalee alxuraan nag 114 saar ñu mën koo mokkal te doo ci fàtte dara sàkkantuma la ak ab xadis waaw sàkkantuma la ak ab xadis kon Ibnu Abbas moo solo lii mokkal ko indil nu ko jële ko ci yonent bi fekk lépp an ibni abbasin radiallahu anhuma an innabii sallallahu alayhi wa sallam qaal kuntu fi bayti ummi haania binti abi talibin radiallahu anha wa ismuha faaxita laylat alithnin alsaabic walishrin min rajab sanata 8 min albiactha wa kanat cindaha fatimatu zahra radiallahu anha wa umruha 9 sinin wa lam takun tazawajat bi aliyin radiallahu anhu li annahu tazawajaha bilmadina almunawara hadis bi nag du ma mën a indi lépp ndax li ma leen di nettali ci rañaan gi su ma bëggee indi arab yi yëpp man loolu sama méthode la souvent bu may wax damay indi rek ñu xam ne lii am na nii la texte bi ñëwee ginnaaw nag da yéen ñi may déglu olof ngeen di làkk man ngeen koo dégg ak keneen ku mën a doon du jar nag moom bu ma ko defee kon day jël 5 heures de temps moo tax nag indi naa commencement hadis bi fi hadis bi tàmbalee ci Ibnu Abbas fas yéene wéy li ci des rek lépp leeral ko firi ko Ibnu Abbas dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ci kër soxna suñu wax Ummu Haani ñu koy wax faaxita ba mu fa nekkee ci guddik ñaar fukkeel ak juróom-ñaar déglu leen baax guddik 27
maanaam bu ñu nee suba le 27 kon tey ji mooy guddi gi laylatu saabil wa ashrin mu nekk ci kër soxna Umu Fahani soxna Faaxita nekk fa ak doomam ji ñu wax soxna Fatimatu mooy way juru Xasan ak Xuseen booba soxna Fatima juróom-ñeenti at rek la am booba nee na Seydina Aliyu dencagu ko ndax ginnaaw bi Seydina Aliyu lañ ko jox mu am ci Xasan ak Xuseen te bañ ko koy jox Madina lañ ko joxe kon fekk na ñu gàddaay dem Madina fa lañ ko joxe kon keroog bi lii di xew ci guddi altine gii muy rañaan gii soxna Fatima nekk ci kër way juróom Seydina Muhammad loolu Makka la woon ban bis la woon guddi altine la woon ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab muy ndey koor sanata samaani min al bi'sa maanaam bi yàlla woo yonent bi yónni ko tànn ko yónni ko mu nekk ci lislaam di sonn ba juróom-ñetteelu at ba 8e année ba ci la rañaan gi am nekk na di woote ci lislaam di daj lu ne ba ci juróom-ñetteelu at ba ci la ko yàlla soo woo nag ni ko may naa la audience ñëwal ñu jàkkaarloo kon loolu mooy tàmbali bi léegi nag ñu ñëw ci jëmmi rañaan gi nag Seydina Jibril moom la yàlla di yebal ci yonent bi guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar googu dañoo toog ba guddi am ku fëgg bunt bi ci kër gi yonent bi nekk fëgg bunt bi soxna Fatima nee na ma génn ñëw ba ci bunt bi nee na bi ma jàkkaarloog moom yéem na ma ne ko loo bëggoon Seydina Jibril nuyu ko ba noppi ni ko Seydina Muhammad laa soxla waaye soxna Fatima nee na bi ma delloo ci sama baay Seydina Muhammad nee naa ko gis naa loo xam ni musuma ko gis takkaay yi mu takk rafet na rafet goo xam ne ci or ak jamaa melokaan wi rafet na rafet goo xam ne jaaxal na ma soxna Fatima ay nettali de mooy nettali Seydina Muhammad di ko wax li mu gis ni ko musumaa gis lu mel nii jaaxal na ma lool nee na ko bopp bi niñ ko coiffé ni mu mel bu doon létt wala coiffé da nga naan lii moom nit mënu ko moom Seydina Jibril ni def bopp bi nee na ñaari laaf la am yu verte nee na ñaari laaf yi bu ko tàllaloon mu daj asamaan ak suuf soxna Fatima nee na ma jaaxle lool ci taar bi Seydina Jibril waaye nee na maa ngi gis ñu bind ci jëb Seydina Jibril ñu ngi ci bind laa ilaha illallah muhammad rasulullah loolu lañ bind ci jëb Seydina Jibril soxna Fatima wax ko yéen ni ko nee na yow la soxla Seydina Muhammad ni ñokket fi mu toog jóg ñëw ba ci bunt bi mu egsee rek yem ci Seydina Jibril ci buntu kër bi Seydina Jibril ni ko assalaatu wassalaamu alayka yaa habibal xaq wa yaa sayyidal xalq maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ne yaay soppeeb aji dëgg ci maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ne yaay sangu ku yàlla bind noonu la Jibril nuyoo Seydina Muhammad Seydina Muhammad fay ko ba noppi ni ko yaa axi yaa Jibril yow sama mbokk Seydina Jibril lu xewati mbaadu wala ndax dangaa indi ab message ab bataaxel lu ma yàlla di wax nga indil ma ko am boog dama fi sama roogi day bëgg a rot sama saa dafa jot mooy bëgg a dem di war a faatu lu xewati Seydina Jibril ni ko yaa habibi la déedéet du lii du lee comme jógal te nga waaj guddi tey gii di nga déeyaale ak sa borom yàlla ma yónni ci yow guddi tey gii di nga jàkkaarloo di nga déeyaale ak sa borom jógal te nga waaj ni ko moom ku tedd ka ku màgg ka du gëmmentu du nelaw moo ma yónni ci yow nee na nga jóg te waaj te laa soxla quelle audience bi ko yonent bi déggee munta téye boppam ndax mbégte ndax koo xam ne da nga koo gëm di ko jaam lu ne nga dégg ko ngir moom lu ne nga daj ko juróom-ñetti at mu lay wàccal ay ngi dem mu toog ba bis ni la kaay nag nu gisee sëñ bi loolu mënu su ko décrire yonent bi daal di jóg fa saa si dem dugg ci biir waaj ba jekk ñëw ci bunt bi Seydina Jibril ànd ak moom ñu dem ci ginnaaw kër gi ca désert ba ca porte ba ca ginnaaw kër ga
ndeke am na lu leen fay xaar. biñ ñëwee ba egsi ci ginnaaw kër gi ca désert ba fekk alburaq mi ngi tëdd mi ngi toog alburaq muy li ñuy war fas wi moyen de transport bi ñu teg foofu nag Seydina Muhammad mooy wax moom mooy décrire alburaq. Seydina Muhammad nee na bi mu jàkkaarloog alburaq nee na alburaq tolluwul ni mbaam te matul ni aw fas ci diggante bi la nekk. nee na kanamu nit la yor kanamu doomu aadama waaye jëmm ji jëmmi bàyyi ma la. nee na bët yi dafa mel ni ay biddiw ay étoile ñaari bëti alburaq yi nee na dafa am leen ay ceeñeer bu ciy génn ay reen yuy génn ci bët yi ni jant bi def nee na bët yi am na luy génn ci alburaq. nee na loolu kenn yàlla mi ko bind dong moo la mën a wax ni mel ndax moo gën àdduna ak li ci biiram yonent bee nettal de nee na alburaq mi ma gis moo gën àdduna ak li ci biiram yàlla mi ko bind dong moo ko mën a décrire waaw. nee na mi ngi takk ay takkaay yoo xam ni ay gànjar yoo xam ni foo ko takk wees na ko ba li mu takk day melax day briller di lerxat. nee na mu yéemu ci lool waaye Seydina Jibril ni ko sang bi jegesil te nga war ci. Seydina Muhammad dox tuuti ñëw ba tim alburaq baj bu ñu la ko doon nettali mi ngi ni lébu yi demee ci géej gi di jàpp jën bu ñu sànnee mbaal mi ba jën yi dugg ci biir noonu ñuy bajee nee na alburaq di baj ndax bañ ko war. Seydina Jibril ni ko yaa buraaqu uskun amma tastahyi an tanfura min bayni yaday sayyidil xalq wa habibil xaq. alburaq doo rus di daw ci diggante di daw ci kanamu ki nga xam ni mooy sayyidul xalq wa habibul xaq ki nga xam ni mooy sangu bindeef yëpp mooy seen sang mooy soppe aji dëgg ji aji dëggal ji mooy soppe muy yàlla nga ñëw ba ci kanamam mu war laa war ngay daw. maa ngi giñ Jibril lay wax de maa ngi giñ ci ki la bind ma man Jibril yow alburaq maa ngi giñ ci ki la bind ma ni ku mel ni moom musulaa war ku ko gën musulaa war. alburaq si gini ko yaa Jibril yaa axi yaa Jibril rakibani safwatullahi Adam wa rakibani xalalullahi Ibrahim. bul wax loolu man ki yàlla muy doomu aadama bi nga xam ne ci la lépp jóge yàlla seppi ko ci lépp mu gënal ko ci lépp mu bind moom doomu aadama war na ma man alburaq bul wax loolu. Ibrahima xalilullah soppe bi yàlla bi war na ma. Jibril nag ni ko ñooñu war nañ la waaw mu ni ko hada habibullah wa rasulu rabbil alamin afdalu min ahli samawati wal ardina qiblatuhu lkaaba wa diinuhu lislam wa kullu lxalqi yarjuuna shafaatahu yowma alqiyama. mu ni ko alburaq dalal kii mooy soppe bi yàlla bi ñooñu nga tudd ñépp ci alamin lañ bokk ci ñi yàlla bind moom nag mooy seenub yonent ñi nga tudd ñépp mooy seenub yonent te mooy soppe bi yàlla. kii moo gën ci li nekk ci asamaan si ci kaw ak li ci suuf moo leen gën ku ci nekk moo la gën. xiblaam mooy kaaba gi buy julli diineem mooy lislaam wa kullul xalqi yarjuuna shafaatahu yowma alqiyaama. mbindeef li yàlla bind lépp génnewu ci kenn li yàlla bind lépp yowmal qiyaam ku ci nekk moom ngay yaakaar mu ramu la nga dugg àjjana. wal jannatu an yaminihi wan naaru an yasaarihi man saddaqahu daxalal janna wa man kaddabahu daxalal naar. Jibril ni ko nag ëllëg yowmal qiyaam àjjana ci wetu ndeyjooru yonent bi lay nekk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sawara ci càmmoñam lay nekk à sa gauche. képp ku ko gëmoon dëggal ko topp ko daan def li mu daan def gëm ko te nekk ci li mu nekkoon da ngay dugg àjjana. wa man kaddabahu daxalal naar. yowmal qiyaam it ku ko weddi woon ci àdduna boo demee yowmal qiyaam sawara ngay dugg waaye ku dëggaloon li mu woote ànd ceeg moom da ngay dugg àjjana. àjjana ci ndeyjooram sawara ci càmmoñam.
Alburax soog ni ko Alburax tontu Jibril ni ko qul li saaxibil wajhi al anwar wal jabini al azhar wal xadd al ahmar wal xawdi wal kawthar wa shafaa al kubra fi l mihshar an yadxulani fi shafaatihi hatta amkanahu min dahri. mu ne ko ginnaaw noonu la kon waxal boroom kanam gu leer gi, waxal boroom jibi mel ni fleur, waxal boroom xawdul kawsar mi wax ko ne ko moom mi nga xam ne mooy ram ñi ëllëg ne ko na ma boole ci ñi muy ram bokk bu ëllëgee na ma garanti man moo may ram man Alburax ba ma mën koo bàyyi mu war ma bokk wax ko loolu. fa saase rek say Jibril waxul yonent bi mu nekkoon ni ko anta shafaati wa anta matiyati yawmal qiyaama foofu yonent bee tontu directement ni ko Alburax na sa xel dal yow bokk nga ci ñi may ram bu ëllëgee ñu dem àjjana. Alburax daal di bëgg ni ndax sax ma mën koo pukkaréewu bu ëllëg ni yonent bi waroon na woon. Seydina Jibril ni ko wax ko sang bi ni ko jege si te war mu soog a nangu nag Seydina Muhammad ñëw jege si war ci kaw. foofu nag nee na bi ñu waree xam nga dañuy jóge Makka ci jaww ji la ñuy jaar jëmuñ ci kaw ci jaww ji jóge Makka jëm si Israël Palestine Jérusalem Baytul Maqdis bi mu waree ci Alburax ci jaww ji ñuy dem ba ci yàgg yonent bee nett de nee na wa ida bi saa'ihin an yamini wa huwa yaqul qif ya Muhammad fa inni ansaxu laka wa li ummatik fa sirtu wa lam altafit ilayhi wa kaana dalika fadlan min allahi. nee na ma dégg man Seydina Muhammad bi nu nekkee ci Alburax di dew am lu mu ni taxawal yow Muhammad taxawal yow Muhammad dama laa bëgg a digal conseil la ak sa xeet wi dama leen a bëgg a jox ay conseil nee na ma continuer rek faalewu ma ko gestuwu ma ko waaye ñàkk googu ma ko ñàkk gestu nag yàlla ndimbalul yàlla rek la moom ma dimbali ba tax gestuwu ma ko. nee na ñu dem ba ci yàgg Seydina Jibril ni ko inzil wàccal fii nga julli fi ñaari rakk ba tey egguñ Jérusalem bi ngi diggante Makka ak Palestine yonent bi nee na wàcc julli fa ñaari rakk danañ ko leer ci kanam. nee na ñu demaat ba ci yàgg ku mel ni ka ko taxawaloo woon ne ko taxawal maanaam keneen taxawloowaat ko ni ko taxawal yow Muhammad la ko ku jëkk ka waxoon taxawal dama laa bëgg a digal rek dama lay jox ay conseil rek yaa ak sa xeet wi nee na ma wax ko la ma waxoon ku jëkk ka tontuwuma ko wuyuwuma ko waaye nag ñàkk gi ma ko ñàkk wuyu nag mbaaxu yàlla rek a tax moo tax wuyuwuma ko. nee na ma continuer nee na ñu dem ba ci yàgg am jigéen ju rafet ba nga xam ni di xeeñ bu neex mel noo xam ni nee na ñëw ba ci yonent bi tolloog moom ni ko Muhammad taxawal dama laa soxla taxawal damay wax ak yow taxawal dafa am lay conseiller. nee na mi ngi takk loo xam ne mu ne su ko gis ak taar bi nee na waaye yàlla dimbali ma tontuwuma ko ma nekk ci kaw Alburax rek waaye loolu ndimbalul yàlla ba tey tontuwuma ndaw soosu. nee na ñu dem ba ci yàgg mu gis benn waxambaane mooy jeune nee na sol yëre yu weex tal rafet lool di xeeñ lu neex. nee na ñëw ba ci yonent bi daal di koy taf ci boppam daal di koy fóon waxambaane daal di koy fóon ko ba noppi daal di mes dem moom wax ko dara dafa sol yëre yu weex rafet lool di xeeñ lu neex ñëw ba ci yonent bu kott ko fóon ko daal di dem. loolu yëpp nag dinañ ko leeral incha allah. nee na ko Seydina Muhammad nee na bi ñu eggee Jérusalem Baytul Maqdis bi ñu eggee Israël ma ni ko waaye ki ma jëkk woo di ma woo naan ma taxawal ma digal la kan la laaj ko Jibril mu ni ko kooku mooy doon campagnal nasaraan yi chrétiens yi mu leen di campagnal mu leen di propagandal soo ko wuyu woon rek sa xeet wépp ëllëg ay nasaraan la ñuy doon soo ko wuyu woon sa xeet wépp ëllëg sa xeet wépp dañuy mujj nekk ay chrétiens ay nasaraan noonu la ko waxee. mu ni ko keneen ki ba doon woo nag mu ni ko kooku mooy campagnal juif yi soo ko wuyu woon moom itam sa xeet wépp bu ëllëgee kenn du des ñoom ñëpp ay juif la ñuy doon. mu ni ko soxna si ma doon noonu nag jigéen ji ma doon woo nag ni ma taxawal ma digal la mu ni ko jigéen jooju la doon woo mooy àdduna dafa soppaliku jigéen moom mooy àdduna jigéen jooju la doon woo mooy àdduna dafa soppaliku jigéen ñëw ci yow
nee ko su fekkoon déglu nga ko wax ak moom rek boo ko wuyu woon rek sa xeet bi yépp bu ëllëgee seen lépp àdduna lay doon maanaam dañuy jaay seen àdduna seen àllaaxira jëndee ko àdduna daray àllaaxira duñ ko am lépp àdduna lay doon soo ko wuyu woon. foofu nag boo delloo ci Cheikhul Khadim entre parenthèses ngeen baal ma lii bokkul ci hadis bi maa koy wax Sëriñ Tuubaa leeral na la fi laa tashtari dunya bi uxraa yaa fata man baa nuuran bi duja fa sa yen dem Sëriñ Tuubaa ngi naan bul jaay sa àllaaxira jënde ko àdduna képp ku jaay lëndëm ku jaay leer jël ak leer jaay ko jënde ko lëndëm da nga ko rëccu fa sa tan dem kon dégg nga li se yonent bi wax fii jigéen jooju ko doon woo mooy àdduna dafa soppi ko woon bëgg a wax ak moom te bu ko wuyu woon nee na ko xeet wépp ëllëgee seen lépp àdduna lay doon. léegi nag am na bi ñu rombee itam bi ñu daan egsi Palestine romb nañu aw xeer woo xam ni waxul ci dara waaye xeer wi ca jahannama la nekk ca sawara la nekk dañoo dégg xeer wi ci boobu moroon yuuxu du nit de xeer wi la yonent bi dégg muy yuuxu Seydina Jibril ni ko xeer woowu sawara la nekk mooy yuuxu noonu aw xeer wuy yuuxu kon nan xalaat loolu lan la war a doon aw xeer wuy yuuxu ca sawara waaw mu ne ko léegi xale bu ndaw bi nga xam ne moom moo soloon yére yu weex yi di waxambaane te taaru loolu ñëw fóot ma dem taf ma ci boppam mooy kan mu ni ko kooku mooy diinullahi azza wa jalla ay waay jeunesse bi lii jar naa dem ba dee mu ni ko xale boobu mooy diinullahi azza wa jalla mooy diine yàlla ji lislaam nee na ko sa xeet bépp li ci ëpp bu ëllëgee waaye gëm li ñuy doon xale boobu mooy diinullahi moom moo soppaliku diine yàlla ji moo soppaliku ñëw doon la fóon noonu misaale ko ci mag misaale ko ci kenn ci jeune la ko misaal waaye jeunesse bi ndax dañ dégg message bi ndax jeunesse bi dañ dégg message bi ne na ko ñoom ñëpp li ci ëpp way gëm la ñu doon waaye foofu bu ma noppee bu may jeexal dinaa fi leeral maa huwal iman lan mooy ngëm waaw ba tey nag bala noo jeexal biñ egsee Jérusalem nag biñ daataan dem di yéeg ci asamaan yi foofu Seydina Jibril dafa indi ñetti këll mooy leket rek bu ngeen ko xamul lu mel ni leket la day diis na këll indi ñetti këll bii soow ci nekk bii sàngara ci nekk bii ndox ci nekk mu teg ko ci kanam yonent bi Seydina Jibril teg ko ci kanam ni ko ñett yi naanal bu la ci neex néewu ko naanal ci biir dañ ko seetal bu la ci neex nga naan ci bii soow ci nekk bii sàngara bii ndox yonent bi toog ba ci yàgg mu ni sag këll bi soow mi nekkoon naan ba mu des tuuti mu teg ko fa Seydina Jibril ne ko alhamdulillah jël nga bi gën jël nga bu baax bi nag kenn forcé wul waaye jël nga bu baax bi bàyyi fii ci des ni ko waaye nag leen rek ci nekk këll bii nga naan muy soow mi boo ko naanoon ba mu jeex takk dara desu ci sa xeet wépp mboolem ku la topp àjjana la jëm bu ci dara desul woon ñépp àjjana la ñu dugg yonent bi daal di jóg mel ni dafa yaram wi def sopp Seydina Jibril jox ma këll bi ma naan ko xool ko ci yërmande ja ak mbaax ga bëggul xeet bi kenn dem ci sawara mu bëgg naan li ci mu ne ko hay haat Seydina Jibril ni ko hay haat ak a neexoon jaffal qalam wa qudiya al amr xalima ga dañ na yàlla dogal na ba noppi ak a neexoon ma man ko ba mu la ko jox waaye awma sañ-sañ bi fu mu jaar dina ci am ñoo xam ni danañ dem ci safaan ba yàlla ko bind mënuma ci dara dogal bi dem na ba noppi Seydina Muhammad am lu ko jaaxal lool ndax bu sañoon naan soow mi lépp te bu naanoon lépp mboolem kuy xeetu bi ku ci bokk rek da ngay dem àjjana te foofu boo dellu ci alxuraan bokkul ci hadis bi waaye maa koy leeral tuuti waaw la anna jahannama min al jinnati wan naasi ajmain yàlla ngi wax ci alxuraan ni sawara moom dinaa ko feesal dinaa ko rokkas ba mu fees
waaye àjjana moom waxul di dana fees. nee na sawara moom dina fees del waaye àjjana waxul ni dina fees. kon loolu war nañ ci jànge lu bare ñun jullit ñi. tey man bu ma seyoon ki may seetaan ak ki ma seetaan ak ku mën a doon di wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mu xool ginnaaw laa ilaha illallah lay tax du bokk ca ña nga xamante ni bii ñoo des ca desitu soow ma su ma sañoon laa wax. loolu nag yàlla dafa teg mbir bi rek kenn xamul ku mu dafa teg mbir bi rek ni mi ngi nii wane yoon yi tax nag kenn du bokk ca desitu soow moomee. des woowee nga xam ne ñooñe moom ci xeet wi la ñuy bokk yàlla ko wax sawar la ñuy dem lay tax nit du ca dem itam yàlla teg ko wane ko ku ne amul xel bokk na ci ngóor jigéen misaal rek bari na yu ma tudd waaw bokk na ci ngóor jigéen nga xam ne bu leen di yàlla attewu leen ci loi charia yi sax da leen atte ci loi boo xam ne loi naturelle la leen atte da leen dëpp góor jigéen yépp effacé leen moñoxe leen recensé leen boobu benn rek laa indi ci li tax ni du mucc loolu ak yeneen yu ñu mën a tudd yu bare bare waaw fekk suy doon ne ko jox ma këll bi ma naan ko mu ne ko mënuma ko ak a neexoon waaw jaffal qalam wa qudiyal amr bima huwa kaa'inun fa qultu kaana daalika fil kitaabi mastuura mi ngi ñu bind waaw kon nag loolu kon bi yonent bi ñëwee Jérusalem foofu la nekk yéen ñi topp Saxum Touba nag li des ci kanam juróom-ñaari asamaan la asamaan siinu tiim moom la jëkk a jaar bu ñu ñëwaatee ci la ñuy tàmbalee wax leen lu mu fa fekk ñaareelu asamaan ba ñetteel ba ñeenteel ba ni mu rombe àjjana ak sawara asamaan si mu ko fekk Seydina Ibrahim Seydina kenn ku ci nekk yonent bu nekk ban asamaan nga nekk ak bi nga ñëwee loo wax ak yonent bi ak bi mu demee ba jàkkaarloo yàlla suñu borom loolu bu ngeen toppee ñaareelu xaaj bi di ngeen ko am waaye ci junj rek asamaan su jëkk si nga xam ni yonent baa ngi wax ni fekk na fa malaaka yoo xam ni dañoo sujjóot dañoo rokoo nii rokoo asamaan si yëpp de dañ ko fees ñoom fees dañ ko remplir rokoo nii nee na am yoo xam ne dañoo sujjóot ba yàlla bind ba mu leen bindee ba léegi noonu lañ nekke xam nga noonu dañuy julli rokoo bay nee na malaaka yooyu nii lañ def musuñoo siggi rokoo rek am yoo xam ne dañoo sujjóot musuñoo jóg am yoo xam ne nag sàbbal yàlla dong lañ fa nekke amuñu beneen baat bu ñuy wax subhanallah rek subhanallah subhanallahi alazim bokk yi lii mooy rañaan gi moom la leen indiloon tey ci albayaan ci ajjuma ji di ñaan nag li ma waxoon léegi ci mbirum ngëm gi du ma ci sori tey nag taxaw seetlu du am ak yooyu yëpp li may def mooy dama koy def audio mu yi nga xam ni ndax benn nit wax na ma ko ne sëñ bi boo bëggee li nekk ci réew mi lépp nga wax ci te kilifa yi tamit ma ne ko kon nag léegi moo tax ngëm gi ma doon wax léegi mooy xam nga nee na ko sa xeet lépp li ci mujj way gëm la ñuy doon mais gëm gi dafa am lu ci topp xam nga yàlla bu doon ku ñuy yërëm dañ ko yërëm sax bu doon ku ñuy yërëm dañ koy yërëm ndax mbugal yi muy wane yëpp ak xéwal yi muy wane yëpp bëgg doomu aadama tax léegi nag man ak yow mi may seetaan sëñ Alassane ak ku mën a doon damay laaj nan ngay mën a wax ni laa ilaha illallah muhammadu rasulullah nan ngay mën a ni ab jullit nga wëlbati ko xool li nga xam ne moom la seytaane bëgg guddeeg bëccëg nga ànd ak moom def ko compagnie muy sa àndandoo sa partenaire seytaane yàlla mi nga xam ne moom bëgg dalaa bëgg a xet li nga won ko ginnaaw fee bëggunu kenn dem feneen safaan ba de waaye wax ji Jibril wax lu leer nañu la de boo naanoon soow mi yépp ba mu jeex waaye boo ko li nga ko naanul ba mu jeex a tax il faut am ñu dem ca safaan ba kon ngëm ndax gëm nga kon gëm dëgg-dëgg mooy ndax lii ma leen di nettali nii ci rañaan gii nii ku ne gëm naa ko kon ni nga war a def noo war a def boo ne gëm naa ko noo war a def boo ne gëm naa ko mais am na noo war a def boo ne gëm naa ko loolu day gudd daal day guddal waxtaan bi dinañ ci dellu si incha allah bi li ci des nag muy beneen xeetu bayaan bi wala beneen waxtaan bi dina ñëw bu soobee yàlla suba ci gaaw bi wala ci dimanche ji
ci kàttanu yàlla day doon audio rek nag waaw day doon loo xam ni li ñu war a wax lépp ci wàll gi mu jëm ci réew mi ak la ci aju lépp incha allah bi dañ koy def audio génne image yi nag ngeen mën koo topp bu ngeen gisee rek ñu génne ko ngeen xam loolu ndax bari na luñ ci tënk loo xam ni mënee su ko bañ a wax te lu jamp la wax ji nag du information man informé wu ma nekkuma fi pour joxe information maanaam mbir day xew ba noppi nu xam ni lii xew na nu xalaat càmbar ni lii di ku defoon nangam mu lijjanti ko maanaam solution ba la ñuy jéem a wax noonu wala bu fekkee wax nañ ko it dañuy jéem a indi solution ba mais du information comme kuy joxe information déedéet loolu da ngay def journaliste yi wala nga dem ci information yi jox la man li may def mooy bu ma ko càmbaree ba noppi nag wax la ni lii de ku ko defoon xëy na mu solution ma joxe ci benn misaal Touba Matlaboul Fawzeyni hôpital bi 3 weer amuñu ndox choléra mën na faa am lu ne mën na faa am docteur yi seen bopp waxal nañu seen bopp forage ba panne na 3 weer ci hôpital Matlaboul Fawzeyni te Macky Sall bi mu ñëwee Touba bi ñu inauguré hôpital bu bees bi ci kanam sëriñ bi am na ko wax ni sëriñ bi de hôpital bi sax li ci gën a yéeme mooy tey jii nit ñi mën nañ cee dem faju ji bu bees bi am na ko wax ci kanam sëriñ bi ni ko tey jii rek am na ci ñu ci mën a dem faju ji lépp sotti na bañ ko inauguré ba léegi waaw hôpital bee di Matlaboul Fawzeyni bu fekkee ni amuñu ndox wala am na beneen bâtiment bu ñu fay tabax eggagul waaye luy ndey kon duñ jël ay ambulance ñu transporter malade ya fa nekk yóbbu leen ci hôpital bu bees bi en attendant ñu eggale forage ba defaraat ko ba noppi eggale bâtiment ba waaye 3 weer yi yàlla malade yi seen bopp sax nee nañ amuñu lu ñu raxasoo waxuma la choléra waaye lu ne mën na faa xew ci jàngoro yu wàllante docteur yi ñoo ko waxal seen bopp Matlaboul Fawzeyni loolu moo fa xew fi ndol solution bi ma ne man gis naa ko nag mooy waaw nañ évacuer ñëpp ci hôpital bu bees bi spécialité yëpp am na fa su ko defee Matlaboul Fawzeyni ñu bàyyi ko mu noyyi tuuti wala boog ñu évacuer mocc ba boog su ko defee ñu eggale bâtiment ba mu egg defaraat forage bi solution kay mi ngi doon en attendant bu ma ko bëggee ba fi laa yem ndax li ma denc bari na lool ci loo xam ne gi xalaat naa ko noonu sëñ Alassane ñu yem foofu incha allahu rabbi ñu topp ko bu soobee yàlla ñu ngi ñëw ci beneen bayaan bu soobee la noo ngi sant ñëpp sëñ Omar jërë ngeen jëf sëñ Alassane jërëjëf sëñ Cheikh Bass yéen ñëpp ñu leen sant jërë ngeen jëf di balax ñëpp di sàkku ñëpp ñaan yàlla nag nu dem ci Kazu Rajab ak jàmm incha allah bala caa booba dinañ ci dellusiwaat ci yii yëpp incha allah jërë ngeen jëf alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu li'annahu qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani